أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen jaar di ñaan yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alquranul karim ñu ñëw tey ci tombub nan lañuy def ba defaraat julli goo xam ne dafa yàqu mu mel ni defoon nañ ci première leçon deuxième leçon tey nag ñu war a def troisième leçon bi waaye nag ñi nga xam ne moom li xëy na loolu yàlla dogal na jàng nañ ko ca daara ja ba xam ko waaye li leen yitteel mooy mbirum xam sa tabian wala xam say sarax wala xam sa étoile wala lu jëm ci wàllu comprendre dara ci wàllu xaatim ñooñu it incha allahu taala ci kanam tuuti rek dinañ leen indil ñoom tamit seenu waxtaan bu ko defee rek ñu mën cee jariñu maanaam wax leen seen tabian sarax yeeg étoile yeeg la caaju loolu du wàññi dara incha allahu taala ñu xamee ko noonu te xaar ko waaye lii moom comme jullikat daa bokk ci yi ëpp doole ci lislaam te it naqaree mën lool xëy na léeg-léeg sax nit ki koy leeral jamono mën na ko jàpp ba moom mu ciy def ay njumte waaye lu mën a xew rek baax na ñuy dellu ci njàngalem Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul comme ni mu ko jàngale woon di ko jéem a wax ci wolof bu ko defee yow nga jariñu ci man ma jariñu ci keneen ak keneen jariñu ci loolu du wàññi dara waaye rek ñu jublu ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne nit ku nekk rek war naa fexe ba lu mu néew benn nit gindikoo ci moom kon nag tey ñu ngi waroon a tàmbalee ci ku daal di juum rek daal di jàng xunóot ci kaw xëy na lool sax xanaa xamoon nga ko waaye rek li alxuraan ne nañuy fàttalante ndax fàttali dina jëriñ ko fàtte woon kon nit ki buy julli juum jàng xunóot ci kaw kon day xamal ne dara waru ko war coo sujjóot waaye nag am na borom xam-xam yoo xam ne nee na su fekkee moo ko tay kon dañoo daa def rek lu ñu sib waaye lu mën a xew rek daal liñ la bëgg a jàngal mooy ak loo ca mën a def rek waruloo sujjóot du sujjootu baada du sujjootu xabla ñaar yooyu yëpp waroo cee def benn kon tomb bu njëkk baa ngi noonu ñaareel bi mooy su fekkente ne danga juum xam nga booy julli ñeenti rakkan dañ la ne woon maanaam misaal gee dañ la ne woon ñaari rakkan yu mujj yi fatiha rek nga ciy jàng ñaari rakkan yu mujj yi fatiha rek nga ciy jàng yow nag nga daal di juum daal di jàng fatiha ba noppi teg caw saar ci ñaar rakkaa yu mujj yooyu ci gee kon daal nee nañ dara warula ca nga xamee ko noonu beneen ba ci topp it mooy xëy na mën na am sax loolu moom bëriwul lu muy dal nit su fekkente ne da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax da nga déggut turam loolu tamit kon nee nañ dara warula ca loolu nag moo xam jumte la moo xam tayef moo xam da ngaa toog ba nga koy def moo xam da ngaa taxaw ba nga koy def loolu dara maanaam waruloo caa sujjóot kon ñu xamee ko noonu sallallahu alayhi wa sallam beneen bi ci topp mooy yow mi nga xam ne da nga doon julli nga jàng fatiha ba noppi waroon a jàng xul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad xam nga am nga wenn saar nga waroon a rukon waaye nag yow yàlla dogal nga juum jàng ñaari saar maanaam nga jàng xul wallahu ahad ñaari yoon wara jàng xul wallahu ahad ak xul a'udhu bi rabbil falaq xam nga loolu ñaari saar la loolu ca dëgg-dëgg rek dara warula ca maanaam nee na sujjóot warula ca ba tey tamit su fekkonte ne da ngay jàng xul wallahu ahad ba ci kanam nga juum dugg ci xul a'udhu bi rabbil falaq xam nga ñaari saar yi bokkuñ waaye ba tey nee na loolu su fekkonte ne moo la dal kon ba tey dara warula ca waruloo sujjóot kon yi ñu jot a waxagum yëpp bu la ci dal waroo sujjóot léegi it su fekkente ne da nga doon julli
tàmbalew saar ba ci digg ba xëy na moo xam mënoo ko eggale wala dangaa juum rek daal di rukkon kon ba tey tamit nee nañ rukkon suñ ko waxee olof bi mooy jàpp ci say bëti woom ba tey tamit nee nañ dara waru la ca waroo caa sujjoot kon yii yëpp ñu wax waroo caa sujjoot nga xame ko noonu incha allahu taala bu soobee yàlla te nga bàyyi ko xel te góorgóorlu ci du ñàkk yàlla mën na la caa defal sutura ak jàmm ak teraanga ngir lépp dafay dellu ci li nga xam ne moom mooy julli donte nag am na ñu wax ci ngirum xëy na Maalik ne sopp nañ boo tàmbalew saar nga eggale ko waaye yooyu moom comme dalay jaxase rek te man li ma bëgg rek mooy wax la olof yu leer yoo xam ne duma la naan xam-xam yi wuute nañ ceeg yu demee noonu waaye loo xam ne yow ci sa bopp rek soo ko dégloo boo juumatee rek di nga ko mën a réparer te doo sonn dem doxi leneen bu ko defee kon daal ni ma ko waxee nga xam ne rek soo doon julli tàmbalew saar ba ci digg ba nga juum wala sax juumoo yow yaa ko tey dagg saar wi daal di rukkon kon dara nekku ca lu mel ni ma jox la exemple parce que xëy na am na ñoo xam ne boo waxee noonu ñu comprendre mais ñi si des faaw nga joxe exemple xëy na comme soo ne woon nga ne ida jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaasa yadxuluun fi diinillahi afwaaja nga daal di bañ a eggale si des rukkon kon dara waru la ca nga xame ko noonu incha allahu taala bu soobee yàlla kon yi ñu jot a wax yépp nee nañ sujjóot waru ci nga bàyyi ko xel ba tey ki nga xam ne xëy na dafa junj ci loxoom wala mu junj ci boppam maanaam def benn signe ci loxo bi wala ci bopp bi c'est-à-dire moo xam dafa def lu mel ni joxoñ wala mu yëngal bopp bi kon tamit ba tey loolu sujjóot waru ci kon yii yëpp ñu wax boo ci def na nga xam ne daal sujjóot waru la kon nag léegi beneen yoon wala suba ak jàmm ñu war a tàmbale rek ci su fekkee nag danga juum jàng faatiha ñaari yoon lan mooy sa àtte lan nga war a def bu boobaa lan la lislaam teg sa ndodd wala danga koo tay jàng faatiha ñaari yoon lan mooy sa àtte kon foofu la ñuy tàmbalee suba ak jàmm incha allah comme lii moom daa xaw a niru lu jaxasoo moo tax jërul def lu bari buñ ci defee ñetti masala wala ñeent rek yem foofu bu ko defee nga jariñu ci ma jariñu ci ñu jàll ci leneen bu ko defee ci kanam tuuti ñu indi li nga xam ne mooy tabia yi incha allahu taala ndem soob na yàlla